yàlla gone yi léegi yàq nañ café dañ koy sukkër mu ne xemet ba mel ne lem bu njëkk dee nga maam da nga day def sa kilo café nokk ci sa koppu sukkër daal di góox waaye léegi moo tax doo ci gis gone gu ndaw da ngay gis muy dox di raam kon mooy dul sukkër si danañ yàgg a raam de waaw man waxuma loolu sax man sama ligne ji ni ko gone yi def jaadul ah di lii lépp tere naa xool liñ fi wékk lépp rek defe nga ne lii damaa wax a wax bay bëgg a dee ah xaaral ba ñëw fii rek dañuy font rek sama kër gi wallahi samay accident yo ku ko mën a teg nga teg ko ku mënta teg nga amal ma sa bit waaleykum salaam ça va yaa si jàmm non bul la ma tontoon nee ma booy mag booy laa di yaa ngi si jàmm alhamdulilah Baye Nopp waaw maa ngi nii menn maa ngi nii waaw lu xew mbaa jàmm jël xëcal sees bi nga toog xëcal sees bi bisimilah teg ko nii bisimilah yaa si jàmm waa mi naan café ah ma ko dama bàyyi sixième lycée te xam nga ne ba lay jëngu samay français moom xam naa ne doo leen ko xam waaw man may doomu Pa Alsane Seydi Alsane Seydi yow foo bàyyee ko man nag bitim réew laa nekkoon yàlla def na nag yàgg naa fa mais fan yii bi may xool sama document papa yi ma gis ni am na kër boo xamante ni yéen ñaar yéen a ko jokkalante woon. document mooy lan te mat laa ba wala nu mu demee noonu wala basal. déedéet mooy ay këyit yu firndeel ni. kër gii moom moo ko moom. kër gan moo la ko abaloon loolu nag moo taxoon ma ñëw pour ñu waxtaanee ko. Alsane Seydi mi ma xam de dama daan bayal mboq ma di ko fay loolu lañ séqoon te yow sax taxawal yéen nii rek ngeen di def di dóor rek yow da nga waan roog sax sama maam nga ma fay parce que boo ko man dara sax yàgg maam nga moom duroo ngeen de benn ngeen loolu de mën naa nekk papa ndax man xam naa ne ma yow sama papa moom yaa di ngeen te kii di ma gis ci ngeen ñëw yow Alsane Seydi sa baay la nga baal ma nag waaye yow nduróo woo Alsane Seydi yow sa baay daa ñaaw nga rafet bi papa bu wax loolu nag léegi yow preuve yi wane ne kër gi sama këru papa la waaw léegi moo nekk nii yan preuve la mooy këyit bi nga xamante ni moom ngeen jokkalante woon ñu wane ne moom moo la abal tët mooy yow looy déggee nee naa la sa baay danaan ma bayal mboq ma di ko fay maanaam wàllu société xuma business kii ci business xuma business moom lañ seqoon sequñu leneen nag lu dul lool comme que loolu nga wax léegi kon dinaa jël preuve léegi bu fekkee dafa jar ñu dem si yoon ñu dijjanti ko génn ma sa photo baay li may waxate yi xam naa kii fii lan demoon fee lan ñu invité woon fu naan parkaan xam nga dafa ñaaw ma ñaaw bin àggee dégg nga maam ñu seetaan gone yi ba si yàgg am ko ñu jàpp ne yéenay maami gone gi dugg leen ci biir ñu lànk ci laa dawee sama yii fa laa ko jëlee ci laa dawee sa baay xam naa ko bu baax yàlla na ko yàlla yërëm sax mu ne ko yàlla na ko yàlla yërëm ndax suuf lekk na ko ay ndey sax ay gone doomam nga doomam laa waaw waaye kër gii nag moom sama kër dangaa juum de yow bitim réew nga nekkoon nga ne yow nekkoon bayti mbasi di ko nëbb léegi nag comme que waxtaan nañ si njëkk ak teraanga te nangu woo loolu léegi nag dañu dem si yooni lan incha allah nee naa la sa baay moomul kër gi bu dee dafa am yeneen kër woo ma sol sama daal ñu àndal di jënd ko nga naan ma kër gi sama kër de te nga wax ndànk sax nag sama ñi nekk fii dañ fay luyee donc ay duulkat lan duul rek lan man comme que bëggoo ku ko yëg te bëggoo ñu fi nekk yëg ko nañ ko régler àlema yaal mu jeex sinon ñëpp dinañ ko yëg léegi yow fan nga nekk maa ngi fii ma waaye maa ngi Sénégal yaa ngi Sénégal fan la may dellu aussi nag bëgg naa lijjanti bi yëpp léegi fan nga dëkkee fii ci Darou Mousty fan nga fi dëkkee non soriwuma ci côté yi nag léegi jëlal sama numéro man de doom wax dëgg fa yàlla nag yaa ngi sonal sa baay de yaa ngi may tooñ de cuxaaxum nga ma moom 16 85 34 dama kon baax na dinaa fi dellu si waat ñaalo ya ilaha te waaye nag neexul ba neexul gone gi yaay na ma de wax na dëgg de baayam Alassane de ci ëpp waaye def na doon wax na dëgg amaloon dama ay fàttali. Lu weesu dee